defal loo mën yëpp nga ñëw fii allahu akbar def aj ak umra yal na ko yàlla yombalal bépp jullit allahumma amin yal na yàlla yombalal ko bépp jullit allahu akbar yonent yàlla ibrahim fii la newoon alayhi salatu wasalaam yonent yàlla ismail alayhim assalatu wassalaam yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii la newoon allahu akbar sahaaba radiyallahu anhum t'imagine fii nga taxaw di julli fii nga julli ñu ne la fii yonent sallallahu alayhi wa sallam fii la taxaw na fii julli na fii allahu akbar amaana fi nga sujood yonent sallam sujood na foofu ak sahaaba radiyallahu anhum ñoom abubakar ñoom bilal ñoom aïcha radiyallahu ani sahabati ajmain allahu akbar des fois nga gis koo xamante ni danaan man de voyage naa partout tukki naa dëkk yu bari dem naa Europe dem naa fii subhanallah ñëw mës nga ñëw Makka mës nga def umra déedéet mës nga dem aj déedéet kon dese na la lu bari dese na la lu bari allahu akbar tey alal am nga ko xëy na suba doo ko am lépp def dañ ñu kaa dénk yàlla fi koy delaat daf koy jëlaat nanka-nank alal ji bientôt ñëw dootoo amati alal wérgu yaram subhanallah du saxul de doole saxul kattan saxul xel bu yaatu saxul lépp yàlla da koy jëlaat ba sa dund bi sax yow yàlla da koy jëlaat allahu akbar kon nañu bàyyi xel lii ñëw leen aj ak umra aj bu yàlla nangu fay bi aljanna la umra moom tiyaaba yàlla rek a xam tamit nu mu toll ndax xéewal yu ci nekk ñëwal fii nga ñaanal sa bopp ñaanal say wéyjur ñaanal sa njaboot ñaanal say doom say projet waaye rawatina sa projet yowmal qiyaama mooy dugg aljanna yàlla musal la ci safara yàlla boole la ñooñu di nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ko yàlla may amin ya rabbal alamin allahumma amin ya rabb yàlla na yàlla may mujj bu rafet leerug bàmmeel texe bés penc musal ñu ci safara ak lépp ci yóbbu amin ya rabbal alamin